yéen a ngi seetaan Fathul Hanzim ñi leen di ñaan ngeen abonné wu te activer seen cloche de notification. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على عبده ورسوله سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على عبده ورسوله وقليله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد أيها الحفل الكريم إنه لمن دواعي السرور والغبطة وقد شاء القدر الرحيم اليوم أن نجتمع من جديد في هذه البقعة المباركة الأرض الطاهر القرية الميمونة التي أسسها الجد العبد الزاهد رابع الأبدال سرين داود مباي شقيق العارف بالله وغوث زمانه الشيخ أحمد كبير مباي عام 1926 للتفرغ إلى عبادة ربه والعمل للمعيشة بكسب يده. وموضوع محاضرتنا اليوم أهمية الشباب في الإسلام، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يشرح صدورنا وييسر لنا أمرنا وأن يوفقنا لما هو فيه خير. أما بعد، mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu di ziyaare al cheikh al khalifa sëriñ Souleymane Mbaye ibnu sëriñ Daawda Mbaye di ñaan sun borom subhaanahu wa taala may ko wér ak gudd fan bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam mu jiite njaboot gi. ñu toog ci place bu tedd bi nga xam ne suma juumul bi mooy ñetteelu yoon sët yi nga xamante ne ñoo askanaloo ci maam Daawda Mbaye di amal waxtaan wi nga xamante ne thème bi ren mooy ahamiyatu shabab fil islam, maanaam njariñal ndaw ci lislaam ak yan rôle la ndaw ñi joué ci lislaam ba mu agsi tey fii mu agsi. ku ne xam na ni ndaw diggu la bu am doole ci dundug doomu aadama, ndax sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquran ni allahu alladi xalaqakum min du'fin summa jaala min baadi du'fin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin du'fan wa shaybatan yaxluqu ma yashaa'u wa huwa al-alimul qadir. kon buñ doon tekki lan mooy ndaw dañuy wax ni huwa quwwatun bayna du'fayni, quwwatun bayna du'fi tufula wa du'fi shayquqa. dañuy wax ndaw kàttan la goo xamante ne dafa nekk ci diggante ñaari lottaange, kàttan goo xamante ne dafay nekk ci diggante ci tufula maanaam fi nit ki juddoo nekk liir nga xamante ne mënul dara, ak ci diggante bi nga xamante ne fa lay dem ba nekkee mag ba tële. foofu diggante boobu fi lay ndaw di jóge kàttan gi. l'islam tamit yittewoo ay ndaw. yàlla subhaanahu wa taala tudd baat bi ci alquran. am na fu muy wax ni qaalu sami'na fatan yuzkar yuqaalu lahu ibrahim. ibnu kasir firee fatan googu ne shabun maanaam mooy ndaw. boo demee ci suuratul kahfi tamit da ngay dégg suñu borom di ca wax ni asxaabul kahfi ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci grotte bi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. fityagun mu ne am mbooleem ndaw lañ goo xamante ne dañoo gëmoon seen boroom moo taxoon ñuy daw buur ba leen doon sonal ba daw dugg foofu ngir jaamu yàlla. te loolu alquran dikkee na ci ay histoire yu bëree bëri lu ci mel ni xissatu Seydina Yusuf mooy gën gi misaal exemple pour jeunes yi. exemple yu bëri lañ ci mën a tiire woo
ci muñ ci topp yoon li yàlla digle doontele ku ne xam na ni lam ca mujjee am yëpp am na ko ci àdduna ginnaaw coono ya nga xamante ne daje na ak moom liñ ciy gën a jàngee tamit bokk na ci doomu aadama dafay wóolu boroomam wékk lépp boroomam ndax ku ne xamante ne yonent yàlla Yusuf bi ko natt bi dikkalee la mu gaaw wax boroomam rek mooy rabbi as-sijni ahabbu ilayya maanaam bi tuuma yi méttee moom daal di jàpp ne kaso moo gën ci moom or que boobu bu bàyyi woon ak boppam sunu borom subhaanahu wa taala rek mën naa am loolu lépp dara du ko ci fekk moo tax lislaam fonk na ndaw fonk goo xamante ne ibnu abbas dafay wax ni ma ata allahu azza wa jalla abdun ilman ila shaban wal xayru kulluhu fi shabab nee na sunu borom subhaanahu wa taala lu mu joxee ndaw rek ndaw ñi la gën a jox xam-xam te yu yëpp mi ngi ci ndaw te ku ne xam na ni l'islam bi mu tàmbalee ba agsi fi mu agsi ñi ko agsil ndaw ñi la ñu mel ni ñoom Seydina Ali ibnu Abi Talib nga xamante ne keroog bi muy fanaan ci néegu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waa Quraysh ñëwoon pour jël bakkanam ndaw la woon boo xamante ne ci fukki at ak juróom-ñett rek lay toll ku mel ni Sayyidatuna Asma bintu Abu Bakr as-Siddiq jigéen la woon keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakar génnee guddi jëm Madina dugg ca xuntuma moom moo jëloon kaalaam xotti ko ñaar loolu moo tax ñu koy woowee zaatu nitaaqayni bii ci la daan takk lekk gim leen yóbbul beneen bi ci la takk ndox mi nga xamante ne moom lañu war a naan ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalee ko ne ëllëg yawmal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala dana la jox àjjana kaala gu dàq kaala googu kon ci tënk rek ndaw dafa nekk lu am solo ci jullit ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ni al muminul qawiyu xayrun wa ahabbu ila allahi min al mumini daif Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu am kàttan moo gën te moom la yàlla gën a bëgg ci jullit bu lompañ l'islam tamit jël ndaw teg ko foo xamante ne tegu ko feneen ci mbooleem majaalaat yëpp ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni ixtanim xamsan qabla xamsin mu ne jullit bi na nga sàmmonteeg juróom laataa juróom di ñëw xayaatuka qabla mawtuk jamono yi ngay dund na nga ci góorgóorlu def ci sa kéemtalaay kàttan ci lu baax laataa ngay génn àdduna wa sixatuka qabla saxmik mu ne jamono yi ngay wér na nga ci góorgóorlu ci jaamu yàlla laataa ak feebar di ñëw wa faraaxuka qabla shughlik mu ne jamono yi nga xamante ne yaa ngi am jot na nga ci gaawantu def lu baax jaamu ci yàlla balaa ay xat-xat di ñëw ak ñàkk jot wa ginaaka qabla faqrik mu ne jamono yi ngay am alal na nga ci góorgóorlu di ci saraxe di ci dépenser ci yoonu yàlla laataa ñàkk di ñëw wa shababuka qabla haramuk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la tuddee ndaw mu ne jamono yi ngay nekk ndaw na nga ci góorgóorlu ci lu baax laataa ak màggataay di ñëw naka noonu tamit l'islam noonu la ñu mettre en garde ci danger yi nga xamante ne dafa nekk ci ndaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi xamal ni yowmal xiyaam kenn du séq benn jéego te suñ borom subhaanahu wa taala laaju la ñeenti mbir bi ci njëkk dina la laaj an umrihi fii ma afnaahu sa dund gi ci lan nga ko ràppal wa an shababihi fii ma ablaahu suñ borom subhaanahu wa taala dina la laaj sag ndaw ci lan nga ko jeexal ci lan nga ko paase wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqahu dina la laaj tamit alal ji nga doon sàkku ci àdduna foo ko jëlee ak foo ko dépensé wa an ilmihi maza amila fihi dana la laaj tamit xam-xam bi nga yoroon loo ci jëfandikoo kon suñ borom subhaanahu wa taala fonk gi mu fonk ndaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bi lislaam di tàmbali ndaw ñi ñoo ko njëkk a wuy donte le ay mag ña nga fa woon ñu gis ni ñi ci njëkk a dugg Seydina Abu Bakar Siddiq bi muy tuub di dugg ci lislaam diggante 37 38 ans weesu ko Seydina Omar ibnul Xattaab 28 ans wax nañ ni ci la dugg ci lislaam Seydina Ousmane ibnu Affan 34 ans bi muy dugg ci lislaam Seydina Ali moom mën nañoo ni daanaka ci lislaam la judd ndax lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yaral boppam wax nañ ni ci fukki at dong la toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fonk googu mu fonkoon ndaw defoon na leen ay wéttalukaay yaral leen boppam ku mel ni Usaama ibnu Zayd dañuy gis ni xaadisatul ifki bi ñu tuumaaloon sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu amee bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj xalaat te boobu Usaama ibnu Zayd tuut tànk la woon
waaye ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee xalaat ci xew-xew boobu lam ko wax ahluka wa ma naalamu illa xayran ñoom de say njaboot lañ say soxla lañ te xamuñu ci ñoom ci dul lu yiw ñu gis saxaaba bu ñuy wax Itaab ibnu Asad nga xamante ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tijjee Màkka moom la fa bàyyi woon def ko gouverneur te boobu amul woon lu may 21 ans te boobu saxaaba yu mag yépp a ngi fa woon Abdullah ibnu Zubayr ñu gis ni keroog bi ñuy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomu sayyidatuna Asma bint Abu Bakrin Siddiq keroog moo jiite woon délégation bi nga xamante ne moo ñëwoon pour jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon saxaaba bu ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr nga xamante ne daanaka ci ñaar fukki at la doon toll def ko mu nekk premier ambassadeur ci l'islam yónnu ko madinatul munawwar mu dugal fa l'islam nga xamante ne ñu bëri ci loxoom la ñu duggee ci l'islam te booba ndaw la woon naka noonu it dañuy gis ni Seydina Aboubacar ne Siddiq bi mu waree dajale alquran ci ndaw ñi la jublu saxaaba bu ñuy wax Zeyd ibnu Abi Saabit moom la woo waxtaan ak moom ne ko innaka rajulun shab kunta taktubul waxya li rasuli sallallahu alayhi wa sallam fattatabiul qur'ana wajmaaw mu ne ko ñun de yow Zeyd xam nañ ni nit nga waaye ndaw nga nekkoon nga koo xamante ne yaa daan bindal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran su daan wàcc kon na nga nu toppal alquran na nga ko dajale ku mel ne Ali ibn Abi Talib wax nañ ko léegi bi muy nekk ndaw nga xamante ne amagul fanweeri at ci la defoon sacrifice yu rëy yooyu guddi gi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon a jóge Màkka jëm Madine ci la fanaan ci lalam ak la ca nekkoon ci ay gàllankoor yëpp waa Xuraysh ñëwoon pour jël si bakkanam Asma ibnu Abu Bakri di naka noonu wax nañ ci kon yi ci des ay ndénkaan la yoo xamante ne boroom xam-xam yi dañ koy dénk ndaw ngir waxtu woo xam balaa ñoo jox suñ mbokk Baay Jiili mu mottali ngir jamono joo xamante ne ndaw bëgg naa àgg fa mu jëm bëgg a am dund gu teey li njëkk mu war koo def yitteem baada islaahi nafsihi islaahil aaxarin maanaam ginnaaw bi nga xamante ne nekk na ndaw lu jub lu yéwén muy jéem a jubal di jéem a yéwél ñeneen ñi di leen puus ci ñuy jaamu seen boroom te mu maytandikoo nekk koo xamante ne dafay woo nit ñi ci ak caay-caay wala ci loo xamante ne waxtu wu ko taxawalee du am njariñ mën naa yenu bàkkaar ba ak képp ku ko ca toppit da nga yenu bàkkaar ba keroog yowmal xiyaam naka noonu dañuy digal ndaw ñu tamit ala shabbi an yuhadira min at taqlidil ama allazi yufqidu shaxsiyatahu ndaw lu ne war naa maytu di roy goo xamante ne lu baaxul la nga koy roy aveuglement ndax loolu dina waral nit ki perte personnalité am dina waral nit ki perte ay valeur am te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ñu digalee ñuy maytu di nurulu ñi nga xamante ne bokkuñoo ak ñoom diine mu wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp koo xamante ne da ngay nurulu aw nit jàppal ni ci ñooñu nga bokk naka noonu ndaw tamit bu dee góor nga noonu la ala shababi an yuhaafida ala rujulatihi noonu la l'islam bëggee bu dee góor la mu fonk ak nguuram lépp loo xamante ne da koy jegeloo muy bokk ki jigéen wala muy nuru lu ñoo mu maytu ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laana allah rasul al mutashabbihina min ar rijal bin nisa naka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rëbb na góor goo xamante ne dafay nuru lu jigéen wala jigéen joo xamante ne dafay nuru lu jigéen wante shaa'ir bi dafa wax ni wa ma ajabun anna nisaa tarajjalat walakin ta'nisu rijali ajabun nee na du kéemtaan sax jigéen ñi jàmbaare ba mel ni góor waaye nee na lii kéemtaan jamono ji mooy góor ñi dem bay nuru lu jigéen wal iyaazu billah naka noonu ndaw tamit dafa ala shababi an yamla faragahu bil mufid nafi' maanaam boo nekkee ndaw waxtu yi nga xamante ne da nga koy am muy ay waxtu yi noppali ko ay temps perdu niñ koy waxee nga bañ a jeexal lépp ci internet bi rek te nga jëmali ko ci loo xamante ne da lay jëriñ ci loo xamante ne lu dagan lay nekk maytandiku lu araam ndax loolu noonu la ko maam Cheikh Ahmadul Kabir waxee ci Fathul Azim warai sab'ata a'da'in takun wari'an wa tub ila allahi wandam kulla azmanin mu ne bu fekkente ne ndaw nga na nga sàmmonteeg say juróom-ñaari cër su boobaa di nga nekk ku ragal yàlla te waxtu woo toll rek na ngay tuub di dellu ci sa borom naka noonu ndaw tamit buy ànd an yaxtaara soxbata saalih na ànd ak nit ñu baax mu ànd ak ñoom
ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni al mar'u ala diini qalilihi fal yanzur ahadukum man yuxaalil nee na nit ki ma nga ca diine ka muy àndal rek képp koy àndal na mu mel rek noon ngay mel bu fekkente ne ku baax nga ku baax ngay nekk bu fekkente ne ku jaaru safaan la ci safaan ngay nekk birrul walidayni wa sillatur rahim ndaw ñi dañ leen di dénk ñuy rafetal di jëmale seeni waajur ak di jokk mbokk ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni képp ku bëgg gudd fan wala nga am wërsëgu yaatu na ngay jokk mbokk naka noonu dañuy wax ni ala shababi an yastaidda lil mawti kullu waxtin boo nekkee ndaw na ngay góorgóorlu ci jaamu yàlla di fàttaliku dee di ko préparer bañ a toog rek ci jamono yaakaar ni dee moom mag rek moo ko war a def moo tax maam Cheikh Ahmadul Kabir daf ñuy wax ba tey ci Fathul Azim kun mustaiddan lil mawti waxsha bugyatahu wa qahhir nafsaka admin kulla idmanin wa fi fuadika askin zikra axiratin wa dimnaha kulla waxtin ay iskaanin mu ne na ngay préparer foo toll dee ak la ca aju di ca jëmale sa bakkan di tiit foo toll mu ne ci sa xalaat yi tamit na nga ci dëkkal fàttali ko àllaaxira ak la ca aju bépp jamono ak fépp foo mën a nekk mu dellu wax ni fa taajirul qaasiru man qad asara duniyaahu ala oqraahu fanzur tabassura nee na ki nga xamante ne mooy ki perte dëgg ci àdduna mooy ki nga xamante ne dafa jiital àddunaam ci àllaaxiraam kon na ngay xipp say bët ta xool noonu la tamit la ñuy dénkee ndaw an yatlubal ilmu ala shabil muslim wal fatayatil muslimat jullit li njëkk ci moom ci ndaw mooy muy sàkku xam-xam moo xam góor la moo xam jigéen la di muñ coono ya cay ànd yëpp rawatina xam-xamu diine nag mooy jiitu ci lépp ndax loolu ku ne war ngay góorgóorlu ba xam sa diine muy alquran ak fiqh ndax comme ni ko sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba waxee ci tazawudu sigaar yaa ayyuha sibyaanu la tashtagilu anil huda wa bil ulumi ishtagilu fashtagilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saqaawa mu ne day dénk ndaw yi nañu yittewoo lu dul jàng xam-xam akuk njub nañu littewoo ak mokkal ak jàng alquran ak xam-xam te ñu maytandiku bërëb yi nga xamante ne bërëb yi texee di la fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda istaraaxa waxtal xibari nee na képp koo xamante ne jamono ji nga nekkee daw nga jëm ci ak njub waxtu woo demee ba nekk mag sun borom subhaanahu wa taala dana la tëreel sag mag da nga nekk ci noppaliku ba tey sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba dafay wax ni yaa ma'shara shubbaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa saari'un turran ila taallumi wa jaahidu nufuus bi tafahum mu ne yéen ndaw yi bu ngeen ragalee gàcca na ngeen jiital xam-xam ci liggéey te loolu lu am solo la ndax nit ki lépp loo xamante ne da koy def rek na jiital xam-xam kon ndaw noonu la war a sawaree ci wut xam-xam waxuma laa ci diine rek de manière générale waaye ba ci mbir yi ñi nga xamante ne dañuy jàpp ne ñooy yëngal àdduna bi sax ci xam-xam rek lañ ko teg boo xoolee ku mel ni Mark Zuckerberg nga xamante ne moo créé Facebook 84 la judd bi mu koy créé 2004 boobu 20 ans rek la am kon rawatina tamit ndawu jullit ñi kon li ñuy dénk ndaw ñi ci xam-xam Sëriñ Tuubaa dafay wax ni ba tey fa kullu man yatabaadar fi sibaahu ila taallumi wa qaadahu hawaahu fa qalla an yanaala fihi l matlab is faatahu taysiruhu waxta sibaa nee na képp koo xamante ne jamono yi nga nekkee ndaw jublu nga ci wut xam-xam jàppal ni boo nekkee mag kuy noppaliku ngay doon kon daal ci tënk yooyu ndénkaan lañ doon def ci ndaw bu ko defee ñu jox suñu mbokk Cheikh Abdoul Khadr bu amee kàddu yum ci teg incha allah mu mottaliku wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.